أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq ñu ngi leen di baal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur niñ ko xame tey nag ca jeexantal ba ndax ñu ngi doore ci juróom benn fukkeelu aaya ak ñaar ci suuratu nuur tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak benn borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajim yàlla nee na laay ji ñuy bëgg a firi li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi dafa ànd ak jullit ñi ci barab ñu nekk ci lu yittewu am ci ñoo xam ne ngant da leen di dab ñu daal di tàggoo rocceeku dem bu ñu tàggoo yonent sallallahu alayhi wasallam mu bàyyi leen ñu dem am ci ñooñ nag loola la ñuy gis duñ am benn ngant waaye dañuy tàggu yonent sallallahu alayhi wasallam pour dem te amuñu benn ngant bu dee xare la ñu def ko ngir daw xare ba bu dee jumaa la ñu def ko ngir seen naafiq dugg si ci jumaa ji ba yonent sallallahu alayhi wasallam gis leen ñu daal di rocceeku ndànk dem loolee la borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di wax yàlla nee na innamal mu'minuuna xamal ni naka jullit ñi daal alladina mooy gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu billahi ci yàlla jullit ñi daal ñoo ñi gëm yàlla wa rasulihi gëmaale yonentam te wa iza kaanu bu ñu nekkee maahu ànd ak moom yonent sallallahu alayhi wasallam ala amrin ci mbir jaami'in mbir moo xam ne dafa am importance mbir moo xam ne dafa dajale jullit ñëpp ñu war caa sax concentré wu ca mbir ma ñooy ñi nga xam ne jullit ñi ñooy ñi nga xam ne lam yazhabu duñu dem waaw duñu dem de dañuy nekk ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca mbir mooma ba mbir ma mat waaw yàlla ni ñooñu ñooy ay jullit nee na duñu dem de hatta yastasinuhu loolu boog dañoo sàkku ndigal mooy dañoo yëglu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal yonent bi seen ngànt waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi leen ñu dem ci seen ngànt ya yàlla ni innal ladina naka gaa ñi nga xam ne yastasinunaka ña ngay sàkkoo yëglu ci yow ngir seenu ngànt ulaika yàlla nee na ñooñu le gaay alladina mooy ñi nga xam ne yu'minuuna billah ñooñoo gëm yàlla wa rasulihi gëmaale yonentam sallallahu alayhi wasallam yàlla ni yonent bi fa iza sta'danuka ndéem dañoo sàkku ndigal maanaam ndéem dañoo sàkku ndigal ci yow li ba'di sha'nihim ñeel lenn seeni mbir am na lu yittewu lu ñu war a taxawe ji waaw lu mel ni ki nga xam ne dafa nekk ci xare ñu woowe ko aji feebar ca këram te feebar sonal ko wala yu mel noonu waaw yitte la joo xam ne daal moom moo ko war a taxawe ji bu boobaa mu sàkku ndigal ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko dama war a taxawe ji ca kër ga lii ak lii yonent sallallahu alayhi wasallam na ko bàyyi ca loola loolu la borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di wax moo tax mu ne fay sasta'danuka ndéem sàkku na ndigal ci yow li ba'di sha'nihim ñeel leen ci seen mbir yi kon yonent sallallahu alayhi wasallam waaye fa'dan liman shi'ta digalal ku la neex mu dem bàyyi fa xare ba minhum ci ñoom bu ko defee nag ña nga xamante ni nag dañu ko def nga xam nga ni yiw wu bari mën na leen a faat te mooy ki nga xam ne dafa ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam ñu war a dem ci xare mu am ngant ba wàññeeku looloo tax mu ne am nit sax mën na koo def te fekk na am na ngant waaye ngant la mënoon naa bañ a dem ca ngant la te continuer xare ba kon loola dafay xaw a jege bàkkaar yàlla ni wastaghfir lahumullah bu ko defee nga daal leen di jéggalul yàlla ci bàkkaar boobu ñuy yaakaar ni mën naa topp
ca loolee ñu def inna allaha naka yàlla kat xafurun moom ku mën a jéggale la rahim te yàlla ku mën a yërëme la laay ji ci topp walaay ji ci topp dañu demoon xam nga nit li ñuy wax soxmaat dañuy wax ne kilifa boo yàggee ci keppaaram rek teguwaay ba war ca moom mën nga ko faa bañ a tegati waaw ki nga xam ne dafa nekk ci ronu kilifaam suñu kilifa yëpp nga xam ne boo leen gisee ni leen siiwa jox loxo dafa fekk dëkkoog ñoom rek waaye ña dëkkoog ñoom mën nañu xëy sax rombu leen ngi noonu waaw moo tax nit dana nekk kilifa ba daanaka mujj ko xaw a yab loola nag moo daloon yonent saa sallam ci saxaaba yi nekk ak moom ba buñ koy woo sax di ko woowee ni ñuy woowee seen morom yi xam nga nit ak morom ma man léeg-léeg nga dégg ku ne nit waaw wala sawaay nangam waaw léegi nag saxaaba yi am ci ñooñ dañoo dem ba yonent saa sallam ñu koy wooyee tur yu woyof waaw yow nangam wala sawaay yow tey nangam ak nangam mi ngi noonu tey aaya wàcc na wala déet yooyu façon waxin yooyu ñu doon waxee ak yonent saa sallam ndeka loolee kat moom la yàlla di dindi ci ñoom yàlla ni laa tajaalu bu leen def yéen saxaaba yi du'a ar-rasuli woo gi ngeen di woo sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi baynakum seen diggante ka du'a ibadikum naka la woowe lenn ci yéen rek baadan len la ni ngeen di wootante ci seen biir bu leen ko woowe yonent bi waaw bu leen ko woowee yonent bi di leen ko wooyee ni maanaam di jox leen ko cëram waaw ba ci président ministre yeeg yu mel noonu ñàkk dëkk ak ñoom dong nga tax koo ci gisoon tey teg ko fenn fa waaye koo dëkkaloon ñaari fan rek yow sa bopp da nga yëg ni xëy ba gi nga ko doon jox bi nga nekkul ak moom ma ngay commencé di wàññeeku muy tey jooja yàlla ni kon laa tajaalu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'dan bu leen def mukk woo gi ngeen di woo yem saa salaam comme seen wootante gi yéen ci seen biir am ñu ne ñaari manees na koo firee net du'a dana firi woowaay dafay firi ñaan mu ne laa tajaalu kon bu leen def mukk du'a ar rasuli ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam baynakum seen diggante ka du'a ba'dikum ba'dan ñu ni loolu mooy lan li mu wax ne yonent saa sallam ñee la tàggu ba dem jéggalul leen yàlla lu tee mu ne ñee la tàggu ba dem wax leen nañ jéggalu rek waaye mu ne yonent saa sallam jéggalul leen mu ni waaw lu tax mooy ñaanu yonent bi ak ñaanu keneen dafa bokkul laa tajaalu bu kon bu boobaa da nga naan laaj tajaalu bu leen def mukk du'a ar rasuli ñaanu yonent saa sallam baynakum seen diggante ka du'a ibadikum naka ñaanu lenn ci yéen ba'dan leneen la ca def waaw yàlla nag daal di dellu ci ñi nga xam ne nag ñoom ay naafeq lañu dañuy ànd ak jullit ñi ci lu yittewu ñu war caa ànd ñu ñëw duñu tàggu sax yonent saa salaam ñu ñëw ba yonent saa salaam teg leen bët ñu daal di rocceeku dànk dem yàlla nag ni ñooñuy def loolu xam naa la ñuy def waaw kay yàlla ni xad ya'lamullahu yàlla xam na alladina gaa ñi nga xam ne yatasallaluuna dañuy rocceeku waaw ñay yolleeku minkum ci yéen liwaasan di wéeru ci waaja dafa soxlaw maanaam ki nga xam ne dafa am soxla am na soxla tuur ndox war a génn am na soxla leneen war a génn kenn ci ñi nga xam ne moom maanaam dafa bëgg a génn rek moom dem yoonam dafay bàyyi ba ku am soxla di génn mu daal di lafoog moom teg ko mbaggam ñu daal di ànd ndànk génn mu dem yàlla ni loola xam naa ko moo tax mu ne xad ya'lamullahu yàlla xam na alladina ñi nga xam ne yatasallaluuna dañuy yolleeku minkum ci yéen liwaasan di wéeru ci borom soxla mbir mu ñuy wéeru ci borom soxla yàlla nag ni falyaxdari alladina na moytu alladina gaa ñi nga xam ne yuxaalifuuna dañuy wuute an amrihi ci ndigalam muy ndigalu yàlla ak ndigalu yeneen saa sallam ñi nga xam ne yeneen saa sallam dafa woote ñu ànd ak moom ca woote ba pare wuuteeg moom mooy ñu dem ba ñëpp toog wala ñëpp taxaw ñu rocceeku ndànk génn te yeneen saa sallam yëgu leen yàlla nee na ñooñu nañ moytu de moytu ragal naa lool lii ci ñoom
yàlla looy ragal ci ñoom mu ni an tusibahum mu jot leen fitna yàlla daal leen di teg fitna fii ci àdduna fii ci àdduna yàlla teg leen ci fitna yàlla teg leen loo xam ne mooy wane ni ànduñu ak yonent saa sallam ca lam doon def kon ñoom ay naafiq lañ aw yusibahum wala mu jot leen ci àllaaxira adaabun am mbugal alimun mu metti yàlla nee na ñiy def loolu dajeeg yonent saa sallam ba ñu ni nii la ñu rocceeku yàlla nee na ñaari mbugal laa leen di ragalal de mooy danaa leen teg fitna ci àdduna joo xamante ni dana leen doy sëkk wali ñuy jëf-jëfi naafiq ak mbugal mu tar keroog yowmal qiyaam yàlla nee na ala damani inna lillahi naka ñeel na yàlla aaya ju doy waar a ngi nii yàlla nee na ala inna lillahi aaya ji moo tëj saar wi yàlla nee na xamal ni ñeel na yàlla moom maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan si wal ardi ak lépp lu nekk ci suuf si yàllaa ko moom waaw luñ fi moomale nit añ ko moomale rek waaw waaye boo génnee àdduna rek nga xam ne moomul dara waaw lu fi nit bari le loolee mu bari le woon ñu naan lii yooyee da koy wan gannaaw dem yàlla ni ala inna lillahi maa fi samawaat yàllaa ko moom de wal ardi lu ne ci suuf it yàllaa ko moom xad yaalamu yàlla xam na maa antum alayhi li ngeen nekk yàlla nee na lu ngeen mën a nekk rek xam naa loola allahu akbar loo mën a nekk man nga ko nëbbu ku mu doon ba mu des borom bi jalla jalaalu wa adda kamaalu yàlla nee na lu ngeen nekk rek xam naa loola te xam naa it lu ngeen xamul yàlla nee na wa yawma yurja'una lii nag moo ci gën a doy waar yàlla nee na wa yawma yurja'una ilayhi wa yawma ak bis ba nga xam ni yurja'una danañu dellu ilayhi jëm ci moom yàlla nee na kenn ku ne bis ba ngay dellu fi mu ne kenn xamu ci sa bisu dee waaw kenn ku nekk da ngay dox rek ba mu ñëw yàlla nag nee na man mi leen sàkk kenn ku nekk xam naa ban bis la fiy jóge bu ko defee te it bu ñu fi jógee ba dem yàlla nee na fa yunabbi'uhum ma yee leen ma xamal leen wan leen bi ma amilu ci liñ doon def kenn ku nekk la nga doon def yàlla wan la ko de ni lay yaa doon def lii de waaw caméra de surveillance yi ci place yi niru na ko lool waaw niru na ko waa ji day liggéey ba ngoon rek mu am lu manqué ci moom waaw mu am njuumte danaan xaaral ma delluwaat ca caméra yi waaw bu demee bu xoolaatee vidéo yi rek mën naa am la nga xamante ni njuumte la woon ci moom mu trouvé loola waaw mi ngi noonu yàlla nee na fa yunabbihum doomu aadama man loolaat sa yàlla nee na fa yunabbihum bu ko defee ma yee leen bi ma amilu ca lañ doon jëfe wallahu yàlla nag alimun aji xam la sax nag bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon yàlla moom lépp la xam daal amul lu mu réere mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ci juróom-benn fukkeelu aaya ak ñeent aaya bii nag moo mujj ci saar wi kon mbokk yi suuratu nuur a ngi noonu li mu làmboo ci xam-xam li mu làmboo ci njariñ li mu làmboo ci balaaxa waxiinu sunu borom jalla jalaalu wa adda kamaalu mu wax ci saar wi xëykaa yi nett lii ci biir ak yim dajale yëpp waaye lépp lu ci yiw ni ma ko doon waxee rek yàlla nañ ko bokk ñu doon wax ak ñu doon déglu ñëpp loo xamante ni rek yàlla tudd na ko ci saar wi ci loo xamante ni ab safaan la yàlla nañu yàlla musal ca loola ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax kon foofu la ñu teg sunu baaraam xam ni saar wi jeex na yàlla nañu yàlla taas ci barke saar wi ci barke alquran barke saar wi di suuratu nuur yàlla nañ ci yàlla taas ñu ngi jégalu mbokk yëpp ñu ko daan waxee lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaaxam la lu ci def gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk ma doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye li ci mën a am ci yooyu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci jeexantalu suuratu nuur yàlla nee na gannaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim innamal mu'minuna xamal ni jullit ñi alladina mooy gaañ nga xam ne amanu gëm nañ billahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam wa ida kaanu te bu ñu nekkee maahu ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala amrin ci mbir jaami'in moo xam ne dafa dajale jullit ñi lam yazhabu ñoom de duñu dem hatta yastadinuhu lu dul dañoo sàkku ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna alladina yàlla ni naka gaañ nga xam ne yastadinunaka sàkk nañu ndigal ci yow ulaayika yàlla nee na ñooñu gaay alladina
mooy gaa ñi nga xam ne yuminuuna billahi ñoo gëm yàlla de wa rasulihi ak yonentam fa iza sta'zanuka ndeem nag dañoo sàkku ndigal ci yow li baadi sha'nihim ñel lenn ci seeni mbir yu ñu war a taxawe ji yàlla neen yonent bi bu boobaa fa adan liman shi'ta digalal ku la neex mu dem de minhum ci ñoom wa taxfir lahumullah nga jéggalul leen yàlla inna allaha naka yàlla nag xafuurun moom jéggalaa kon la ku mën a jéggale la te rahimun ku mën a yërëme la yàlla nee na sahaaba yi laa tajaalu bu leen di def mukk du'a ar rasuli woo gi ngeen di woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam baynakum seen diggante ka du'a ibadikum naka la leen ci yéen di woowe baadan leneen la ca def xad ya'lamullahu yàlla xam na alladina gaa ñi nga xam ne yatasallaluuna dañuy yolleeku minkum ci yéen liwaasan di mbir moom ñuy wéeru ci aji am soxla fal yaxzar yàlla nee na moytu alladina gaa ñi nga xam ne yuxaalifuuna dañuy wute an amrihi ci ndigalal yonent bi di ndigalal yàlla an tusibahum mu jot leen fitna fii ci àdduna aw yusibahum wala mu jot leen azabun mbugal alimun nu metti ci àlaxira ala dama ni inna lillahi naka ni ñeel na yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan si wala ardi ak lépp lu nekk ci suuf si xad ya'lamu yàlla de ku xam la maa antum alayhi yéen li ngeen nekk de wa yawma yurja'una ilayhi ak bis ba nga xamante ni da ngeen dellu jëm ci moom yàlla bu ko defee fa yunabbi'uhum dina leen yee bi ma amilu ci li ngeen doon def wallahu yàlla moom alim aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur juróom-benn fukkeelu aaya ak ñeent foofeet mooy jeexantalu saar wi yal na yàlla defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu